الله أكبر الله Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. الله أكبر. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa-Dina TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa-Dina TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi dellusiwaat ci suñu leçon fiqh bi xam nga duggoon nañ ci ni ñuy réparer julli soo demee ba juum ci ñu ngi koy réparer jëloon nañ laaj bu njëkk bi tey ñu ngi ñëw ci laaju ñaareel su ko defee li ñu njëkk a laaj mooy lan mooy àtte koo xam ne dafa fàttaliku yasirul fawaid muy booy néewi faat suñ ko waxee mooy lu yées juróom-benn julli c'est-à-dire juróomi julli ci ni ko Laxdari yi waxe woon su fekkee nga xam ni matagul juróomi julli toujours bu njëkk ba ngay julli daal di ci teg yi ci tegu ba ngay egsi ci bu mujj bi donte bu mujj bi dafay paase kooku xam nañ ko julli boo xam ni way néewi faat la c'est-à-dire tusubaar su fekkee bàyyi nga julli woo woon maanaam timis julli woo woon tey toute la journée ba gee jot soo ñëwee même gee suy passé sooy nekku ci da ngay commencé suba teg ci tusubaar teg ci takkusaan teg ci timis teg ci gee donte gee day passé parce que ëppagul juróomi julli su ëppee juróomi julli nag nga xam ne démb julli woo su tey nag tey ngay commencé tey suba tey ngay commencé daal di commencé suba démb tusubaar démb takkusaan démb timis géewu génn loolu mooy woy néewi faat mooy lu passé lu néew ci li faat li gën a néew ci li passé mooy juróomi julli tey nag dañuy ñëw ci atte boo xam ne bu xaw a sew la mooy nag su fekkee lu dul nga xam ni julli gi dañoo bokk waxtu ñoom ñaar tusubaar ak takkusaan ñoo bokk waxtu timis ak gee ñoo bokk waxtu foofu nag lu jar a taxaw la lu sew la su fekkee nga xam ni yow danga doon julli tàkkusaan par sa xel ni yow julli woon tusubaar ci kooku nag am na détail ñaari waxtu yu bokk comme tusubaar tàkkusaan wala comme timis ak gee ngay julli bu njëkk bi ngay julli bu mujj bi fa fàttaliku ni bi ko jiitu woon julli woo yaa ngi julli tàkkusaan fàttaliku ni yow julli woo woon tusubaar wala ngay julli gee fàttaliku ni julli woo woon timis foofu su fekkee ñaar yi bokk waxtu la comme tusubaar tàkkusaan kon na nga xam ni bii ngay julli nii dañuy seet ndax yow yaa ngi topp ci ilimaan wala yow kenn yaay julli wala ilimaan la su fekkee nga xam ne danga topp ci ilimaan nga fàttaliku ni man de ilimaan jiite na ma maa ngi julli waaye fàtte woon naa ne julliwuma tusubaar kooku fiq dafa la tànnloo ñaar bu la neexee nga dog julli gi ndànk dem julli ji sa tusubaar bu la neexee nga continuer ak ilimaan su sëlmalee nga dem jàppi julli ji sa tusubaar fayaat tàkkusaan bu la fi neex def yow fàttaliku nga def ni julli goo tusubaar te yaa ngi ci tàkkusaan te ilimaan la jiitu daggal julli gi dem julli ji tusubaar wala nga ànd ak ilimaan soo paree nga dem julli ji tusubaar mais nag tusubaar bi foofu far fos danga koy fay tàkkusaan bi kon far fos danga koy baamuwaat su fekkee da nga continué woon ak ilimaan soo demee julli tusubaar soo ñëwee tàkkusaan bi danga koy fayaat far fos su fekkee nag du ñaari julli yu bokk waxtu lu demee ne ki tusubaar la ak lu demee suba la ak tusubaar wala suba la ak tàkkusaan wala suba la ak timis wala suba la ak gee xam nga ñaari yooyu bokkuñu waxtu kon foofu doo dog julli gi amoo droit dog julli gi
forcément da ngay continuer ak ilimaan ba ilimaan pare. su ilimaan pare ci par exemple suba la woon ak tàkkusaan nga nekk di julli tàkkusaan ba yàgg nga fàttaliku ni suba julli woo ko woon forcément da ngay continuer ak ilimaan forcément da ngay continuer ak ilimaan ci tàkkusaan bi. su paree léegi nga dem jàppi julli ji suba war a fay si nag tàkkusaan mais à condition su fekkee ba nga ànd ak ilimaan tàkkusaan ba noppi fàttaliku ni julli woo woon suba gi su fekkee heure bi des na dangay fayaat tàkkusaan bi mais su fekkee nga xam ni heure bi jeex na dootoo ko fayaat loolu mooy différence bi. léegi julli woo woon suba yaa ngi ànd ak ilimaan tàkkusaan léegi bi nga ànd ak ilimaan tàkkusaan léegi fàttaliku ni yow julli woo woon suba mais xam nga suba ak tàkkusaan bokkuñ heure forcément da ngay continuer ak ilimaan su sëlmalee wala boobu bi nga koy laat fàttaliku boobu heure bi passé na suba da ngay julliwaat dootoo julliwaat tàkkusaan bi nga àndoon ak ilimaan baax na su fekkee nag heure bi des na nag sopp nañ nga baamuwaat ko kon kooku sew-sew bu am solo la jar naa taxaw. su fekkee troisième position bi mooy su fekkee ni yow kenn yaa doon julli ñaar yee mooy bi nga nekkee ci ginnaaw ilimaan su fekkee yow kenn nag yaa doon julli même suñ bokkee heure muy tusbaar ak tàkkusaan ngay julli tàkkusaan fàttaliku ne julli woon tusbaar sa julli gi foofu yàqu na. su ko defee su fekkee nga xam ni danga doon dogg kàbbar te jotagoo woon téye sa oom daggal julli gi foofu julli gi nga dem julli ji tusbaar. su fekkee nga xam ne jotoon ngaa def benn ràkka ba taxaw war a dem ci deuxième bi bul dagg julli gi mais mottali ko mu nekk deuxième ràkka nga taaye sëlmal daal di dem fay tusbaar ñëw fay siwaat takkusaan farfos. kon loolu mooy leçon tey bi kon ma résumé waat ko su fekkee danga fàttaliku maanaam wéy néewi faat mooy paasewul juróomi julli soo ko fàttaliku mooy ci suba ba léegi julli woo yaa ngi ci gée commencé ci suba teg ci tisbaar teg ci takkusaan teg ci timis teg ci gée donte gée day paase sooy nekku ci mais su fekkee ñaari julli ñoo bokk heure lu dem ne ci tisbaar takkusaan wala timis ak gée te fekk yow yaa ngi ci ginnaaw ilimaan ni ngay def mooy su fekkee fàttaliku nga ko ni man kat julliwu moon tisbaar te maa ngi ci takkusaan julli takkusaan bi yàqu na kooku su la neexee nga dagg julli gi dem julli ji tisbaar ñëw fay si takkusaan wala boog nga continuer ak ilimaan su sëlmalee nga dem julli ji tisbaar mais fay si takkusaan far fos. mais nag su fekkee bokkuñ heure du dem nekki suba ak takkusaan wala tisbaar ak timis bokkuñ heure kon su boobaa yaa ngi ci ginnaaw ilimaan fàttaliku ni yow man kat julliwu ma tisbaar te maa ngi ci gée ñoom ñaar bokkuñ heure forcément da ngay topp ilimaan ba mu sëlmal ngay doog a demaat dem fay tisbaar ba waaye nag su fekkee nga xam ne heure bi paasewul nga baamuwaat timis bi waaye su fekkee heure bi paase na wàcc na la su ko defee nag su fekkee yow kenn yaay julli léegi nag bu fàttaliku même ñaar yoo xam ne ñoo bokk heure muy tisbaar tàkkusaan mais nga julli tàkkusaan fa fàttaliku julli woon tisbaar julli gi foofu deuxième boobu yàqu na. su fekkee nga xam ne da nga kàbbaroon te jotagoo sëgg daggal foofu julli gi nga dem fay tisbaar ñëw julli waat tàkkusaan su fekkee nga jotoon a def benn ràkka mottali ko muy ñaar ràkka nga taaye sëlma dem julli ji tisbaar ñëw fayaat tàkkusaan farfos. kon lii mooy leçon tey bi ngeen baal ñu àq. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, baatuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.